nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ñu am mbégte kontaan te ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV ñu am mbégte kontaan te ñëw yéen seen émission taxaw seetlu comme ni ngeen ko xamee yaar naa min ngeen ñu si information lay dox ba tax na tey yaar naa tey information yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanee tey mbokk yeeg xarit yi muy ci premier point bi ñu fas yéene jàll tey muy candidature bi nga xamante ni le président Macky Sall moom la doon wax te waa Benno Bokk Yaakaar amoon confiance si moom ne candidature bi nga xamante ni moom choisir nañ ko rek pare nañ pour accompagner ko léegi gis nañ information muy ki nga xamante ne moom mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne moom lañ def candidat Benno Bokk Yaakaar moom mooy nekk nag suñu premier point bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee tey ci choix candidat boobu. deuxième point bi ñuy waxtaanee tey mbokk yaa xarit yi muy ki nga xamante ni démb gis nañ sortie yi nga xamante ni def na ko muy Aminata Assome Diatta nekkoon fi ministre du commerce. gis ngeen démb dégg ngeen li nga xamante ne wax na ko muy moom déclaré na ne day nekk li nga xamante ne moom mooy candidate mu nekk loo xamante ni ñu bëri ñi ngi naan est-ce que du andi ay frustration yoo xamante ni ñu bëri xëy na ragal nañ ko def moom mu njëkkee ko est-ce que du am ñoo xamante ni dinañ ci topp loolu mooy nar a nekk suñu deuxième point ni ñuy def mbokkee xarit yi rek mooy damay bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy El Hadj mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi El Hadj maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam Dame maa ngi lay fay bu baax maa ngi fay ñëpp ñi nga xamante ne ñooy safoo International Média TV IM Télé di am mbégte ak kontaan te ñëwaat fii si taxaw seetlu comme ni nga ko waxee tey muy li commencé rot xëy na wóoragul mais lu ëpp ci suñu naataango yi ñi ngi naan ni Boun Abdallah Dionne ex premier ministre moom le président Macky Sall bëgg a tànn pour mu nekk candidat bi nga xamante ni mooy teewal Benno Bokk Yaakaar fii ak ci kanam dinañ xool ndax loolu ñuy wax am na wala amul mais nag dinañ wax carrément soit boobu ak kan mooy Boun Abdallah Dionne ak frustration yi nga xamante ni war na am fii tey ci APR ku mel ni madame le ministre Aminata Assome Diatta nekkoon fi ministre du commerce gis nañ ni def na déclaration ne mouvement jàppoo ak Assome am na 5 ans parti boppam la bëgg ñu laaj ko mu ne d'accord ma sax daal di nekk candidat si élection présidentielle 2024 yi ñu jël. kon mbokki xarit comme ni mu ko waxee rek ki nga xam te moom mooy Aminata Assome Diatta nekkoon fi ministre du commerce yaakaar moom aussi tamit moom la ñuy waxtaanee deuxième partie bi mais comme ni ko si sa waxee rek yaar na actuellement nii coow li gars yi ñu ngi koy commencé dégg muy ki nga xamante ne moom mooy candidat bi nga xamante ni nit ñi ngi naan. son excellence monsieur le président de la république moom la choisir muy ki nga xamante ne moom mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne est-ce que choix boobu choix bu baax la wala choix bu nekk na choix boo xamante ni baaxul li si wóor daal mooy si kanam tuuti El Hadj nañu ko gën décortiquer El Hadj choix bi actuellement nii yaa naa moom mooy coow si dëkk bi tey boo ñuy wax kan mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne ak lan nga jàpp ni moo war a tax ba ki nga xamante ne moom mooy le président Macky Sall war ko choisir. waaw merci Dame. bu ñu waxee Boun Abdallah Dionne daf fi nekkoon premier ministre beneen bi mën nga wax homme de confiance bu président Macky Sall la mën nga wax tamit risque yi mu ñemee jël Benno Bokk Yaakaar kenn ñemewu ko ndax moo fi njëkk a taxaw ne élection 2019 yi 5 candidats parrainage bi ñooy jàll te moom lañ mujjee am kan moo jàll président Macky Sall Idi 2019 Madické 2019 coalition Madické Niang ak Issa Sall bu Pire ak Ousmane Sonko kon nga gis ni 5 candidats yooyu ñoo fi amoon kon moom moo ko fi njëkk a taxaw wax nga gis ni ku am taxawaay boobu ci dëkk bu toll nii nga taxaw ne 5 candidats ñooy jàll élection 2019 par 5 candidats yooyu daal di mujjee jàll nga ñëwaat tamit bi ñuy jiixi jaaxa ci élection 2019 ci guddi gi moo njëkk a taxaw ne Benno Bokk Yaakaar rawee na opposition bi 57,% te lan moo mujjee am ci élection 2019 yi ci moom loolu. kon gis nga ñaari taxawaay yu Boun Abdallah Dionne am mooy jox la tegtal ci parrainage bi 5 candidats mooy am te loolu moo mujjee am kenn ñemewul woon loolu. beneen bi stop mooy ñëw tamit wax la élection yi résultats yi nii la ndax foog naa bi muy tëlle RTS di wax. moom ak Mimi Touré coow li bëri woon na trop bi mu paree nag dafa mel ni tey lii ñuy wax bu dee moo am
ku ñu isolé woon la ñu bëree ngi doon wax ni dafa amoon problème ak Maxime Faye bi nekk palais ak ñii naan am na problème ñii naan président daf ko fàtte mais li may wax rek moom laa wax keroog bi ñu indilee soit Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nga xamante ni mooy Aly Ngouille Ndiaye nga gis président discours bi mujjee def laaj waa yeewi waa kii Benno Bokk Yaakaar laaj waa APR ci candidature ñu bàyyee ko mu ne dina tànn koo xamante ni ku yaru la ku dégg ndigal la te diñ koy gis ci réseaux sociaux yi bëriwul. léegi est-ce que Abdoulaye Dione di ko gis ci réseaux sociaux. non. soo doon différence diggante Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo ci réseaux sociaux yi lu raar ñan ngay gis Aly Ngouille Ndiaye ngay gis ci page Facebook am Amadou dañ ko gis léegi-léegi ñu am fu ñu ko publier Abdoulaye Daouda Diallo léegi-léegi ñu publier ko am fu ñu wax mais Boun Dionne est-ce que mos nga koo gis ñuy wax ci moom. gisoo keroog bi ñuy def choix Benno Bokk Yaakaar sax Mouhamed Boun Abdallah Dionne dèjà boole ñu ko sax si ñi nga xam ne lañu choisir mu ngoog mais tax nga dégg li président doon wax mu ne ku raar ci réseaux sociaux yi léegi lii bu confirmé day wane loolu ba pare tamit homme de confiance la bu président Macky Sall ñi ci des sax mun nga am ni ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo mën nga gis benn côté mu fipp am lu mu téye ku mel ni Amadou Ba doon que ni am na intelligence sociale du fësal carrément fi mu jëm ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye mënoo ko xamal dara mais ku mel ni Abdoulaye Dione da nga naan kii élément président Macky Sall la lu ko président Macky Sall wax moom lay def lu président bëgg moom la bëgg léegi nag kooku mën na nekk benn choix boo xamante ni lii ñuy wax tey mu nekk koo xamante ni daf koy remplacer muy président Macky Sall kon choix la boo xamante ni ci li président junjoon lii ni bu confirmé mooy li mu doon wax ato bi ngay am rek mooy ku dul feeñ ci réseaux sociaux. mais c'est que li jaaxal Sénégalais yu bëri parce que maa ngi doon wax sax ne deuxième point bi si candidature ki nga xam te ne moom mooy Aminata Assome Diatta. mais xam naa mun ñoo ñàkk waxaale ci cérémonie d'investiture bi nga xamante ni moom la waa Pastef la def xam naa loolu du ñàkk ñu laal ci mais tey ñu bëri ñi ngi wax ne. bu fekkee dañoo choisir ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Boun Abdallah Dionne. jàppoon ne dina am ñu frustré parce que tey ku mel ni Amadou Ba jot na mu war a nekk candidat mu natt boppam. ku mel ni ki ngay wax léegi muy Aly Ngouille Ndiaye muy Abdoulaye Daouda Diallo est-ce que jàppoon ni après tey choix bi bu fekkee am na jàppoon ni parce que tey ki nga xamante ne mooy Aminata Assome Diatta déjà moom déclaré na candidature am jàppoon ni dina am ñu stop. non frustration bi daam mënut a ñàkk tey ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye waxu ko. mais yàgg na contre troisième mandat te ñu bëree bëri tey ci biir Benno dañu wax ne Aly Ngouille Ndiaye am na ambition présidentielle Amadou Ba waxu ko mais tey bu demee ba ñu ëpp ci Benno ne président moom mooy suwaawu président tey ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo dafa jàpp ni kenn gënu koo jege président Macky Sall. léegi ñooñu lan mooy seen ëllëg. te amuñu taxawaay bu ndaw ci wàllu politique. dañoo jiite bu rëy ci communes yi nga xamante ni fa lañ dëkk dafa am fu ñu leen teg. man gëw ma ni ci su waaw président nii rek ñoom bu paree foog naa fi mu toll nii ñaar mi ngi ci mooy président Macky Sall mën na ko def am ci lum ci gagné mais lim ciy yàqule moo ëpp. non lan nga jàpp ni moom la ciy gagné ak lan la ciy yàqu. non dina ñàkk. ay hommes yoo xamante ni seeni commune ñoo ko daan gagné. mun na nekkaat benn situation comme locale bi ni mu amee woon ak législatif yi am ñu mer ñaata liste parallèle nga fi gis mun na ko dundaat situation bi mu dundoon ci législatif comme situation bi mu dundoon ci local bi opposition bi néewal ko doole fenn parce que day am ay frustré mënut a ñàkk ba pare politique dafa toll ci foo xamante ni comme li nga daan wax ci parti yi no ñu muñ kii mooy kilifa loolu amatul ci politique dafa toll foo xamante ni gars yi dañ naan du xëy du ëmb day xëy rek wasin léegi nag li ñu fi nar a toog ay 5 ans ay 10 ans naan noonu nañu muñ jàppale kenn ñoom bu boobaa dañuy bu ñu fippee pour uti seen visibilité bopp bu ñu utee seen visibilité bopp nag lu ñu am ñu daal di jël tey leader yu bëree lan moo tax ñu toll tey au top mooy fipp heure bu ñu fippoo pour jéem a dëggal seen bopp rek di nga gis ñenn ci askan bi dinañ leen commencé bëgg soo évaluer Mimi Touré démb ak Mimi Touré tey benn la. non bokkul Sénégalais bu njëkk
daawuñu wax ci moom lu baax. mais tey am na ñenn sax ñu jël da nga leen di gis ci ay émission ñu ne la 2024 Mimi 2024. nga gis ni heure bu nit ki jëlee responsabilité am rek dina am ñi nga xamante ne ñu toog mais nga gis ni tey ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye ku mel ni Amadou Ba ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo surtout tournée yi ñu naan commencé na ko def ci zone Fouta bi. loolu defu ko rek gratuite. nga gis ni même bu président defee choix comme ni ñu ko waxee léegi Aminata Assome Diatta benn la loolu benn porte la bu génn. ni mu jàllee tamit di nga gisaat yeneen déclaration. mais bon bu ñu ñëwee tuuti si Aminata Assome Diatta lan nga jàpp ne moo tax mu frustré parce que bu ñu xoolee moom depuis bi ñu ko wàccee ministère bi mu nekkoon muy commerce ministre du commerce dañuy gis ni boobu ba léegi dafatul benn activité politique et puis gars yi déggatuñ ko mu ne patt xëy suba ñu jékki-jékki dégg ne candidate la est-ce que jàppoon ni am na lu ko metti si parti bi ba taxoon mu toog jàpp ñaamrom ba tey mu déclaré boppam ne day doon si bokk si nekk candidat. waaw soo xoolee tey viu Assome muy dund Assome dafa metti Kër Massar parce que tey soo xoolee Assome tey kenn mënul wax nag le président de la République président Macky Sall jàppalewul Aminata Assome Diatta parce que Assome alal ji mu tuur ci département bu Kër Massar bi yépp loolu da ngay gis ni président dooleel na ko. bu ko dooleewul woon du am loolu. parce que nit ki su la yóbboo local foo musta dëkk foo musta xam. nga ñëwaat législatif mu investiraat la deuxième fois làbbali confiance bi mu amoon ci yow. mais nga gis nag tendance politique gu Kër Massar dafa xaw a metti nga gis ni Assome bi mu ñëwee dem ñàkk 2 fois te foog tamit ñu gëm ci président Macky Sall dafa gëm leader politique boo xamante ni dafay gagné. moom li mu gën a gëm mooy base politique moom da ciy veillé bu baax. moo tax lan moo am. mais yaa nga wax léegi tey le fait que Aminata Assome Diatta mu ñu gagné département Kër Massar tey ñu bëri question bi ñuy posé mooy moom ku mënul gagné si sa département est-ce que dina yomb pour nga gagné présidentielle. waaw politique am foofu laa bëggoon ñëw mooy perte loo Aminata Assome Diatta parce que politique tamit bu la kenn nax comme ni mu nekkee coalition Benno Bokk Yaakaar. doon ka ni sax moom fu mu mënta toll day bàyyi xel mouvement jàppoo ak Assome. mais tamit coalition bi nga bokk muy Benno Bokk Yaakaar bi nekk ci Kër Massar. da ngay gis ni ci bëree bëri dañ doon ànd ak moom mais da nga doon dégg sax am ñu ne sax am na ñu ci joxe woon consigne de vote pour ñu contre li nga xamante ne mooy Assome mooy bu mu am doole ci biir département bu Kër Massar. kon ñoom ñoo doon xeexan seen biir. waaw da ngay dégg ci seeni wax dañuy wax loolu dañ naan la. am na ñu doon contre parce que man gis naa benn leader politique boo xamante ni dafa taxaw waat ne Assome bu ñu ko joxee récépissé bi du topp ci ginnaawam ñu yàggul dara ñu gis ko mu dem toppaat ci ginnaaw Assome ñu yàgg jékki-jékki gis ko ay audio yu foyité yu ñu gis yu wax ni carrément moom bokkoon na si ñi nga xamante ne dañ doon wax ñu voté contre Assome. yaa ngi comprendre mais yooyu yëpp boo ko boolee ci biir département bu Kër Massar. si ñu la war a jàppale ñu war a bokk ci yow. war la dimbali ñooñu tamit buñ la soree nekkuñu ak yow dañuy maslaa loolu da ngay gis ni dina jafe pour yow nga mën cee génn doole bi nga war a am ci kaw ci président de la république dina xaw a jafe nga xool législatif yi kon local bi da nga gis ni yeewi daf leen toroxal ñu ñëw législatif ñu ne booloo nañ bi ñu booloo écart bi leen yeewi dóor écart boobu moom moo gën a metti yaa ngi comprendre léegi nag mu pare am ñu ne tey Assome président am na ci moom confiance mais am na ñuy wax ba tey ci kaw boo xoolee am na ñu nga xamante ni dañ ko fay xeex mais yooyu yëpp bu ko boolee ak biñ ko daanee fii ci Kër Massar ba pare mu gis ni tamit ñu bëree bëri xëy na dañuy wax ci noppam mënoon ngaa gañe mais Kër Massar président Macky Sall la ñu mere boo àndalee keneen mun nga demal sa bopp mais nag mun nga ko féliciter benn côté am na courage politique mooy am na politique fu muy toll da ngay jël sa responsable mais beneen bi tamit mun na ko rey politiquement mun na ko rey politiquement mu nekk dootul jóg ba faaw ndax gis nga li nga xamante ni mooy élection présidentielle wuure la wuure bu ñuy gisaane dafa am fu mu commencé local da ngay am loo am muy mbapat soo ñëwee législatif tey bi mu amee ambition yi man yàgg naa ko wax foog Aminata Assome Diatta madame la ministre mu xoolaat taxawaayam bu dee dafa amaat yeneen ambition loolu législatif ngay jóg boo jógee wër Sénégal
wane ni carrément yow sa liste boo xamante ni yaa koy présenter sa bopp. boo ko présenter sa bopp du bokk liste bi nga xamante ni yow département bu Kër Massar lañ doon boobaa nga profité wër Sénégal gi yépp boo ko wëree élection présidentielle bu ñëwee nga daa dàbbali parce que doo dem fenn ñu naan xamuñu yaay kan doon que ne bi mu nekkee ministre du commerce wër na fu bëri ci Sénégal parce que amul foo dul dugg mais élection dafa yamut ak dara stratégique ci wàllu élection dafa yamut ak dara kon jug bi nekk na jug boo xamante ne bu yeex la courage politique bi mu ci am mun nga ko ci féliciter mais tamit mun na nekk risque mu dee li nga xamante ni mooy politiquement oui. merci beaucoup mbokk yi xarit yi mu nekkoon tey seen émission taxaw seetlu comme ni ngeen ko gisee rek saa su nekk ñi lay demee mu nekkoon suñu premier point yi nga xamante ne moom lañ doon waxtaanee ci choix bi nga xamante ni yaar na actuellement ñëpp ñu ngi koy wax muy ki nga xamante ne moom mooy Mohamed Boun Abdallah Dionne. gars yi nag ñi ngi toog di xaar information yoo xool ba xam est-ce que choix boobu choix bu wér la ou pas mais en tout cas gis ngeen keroog bi ñuy waxtaan gis ngeen ñu ngi doon wax si ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nga xamante ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye mais tey information yi ñu jot mooy ñi ngi naan dañuy choisir ki nga xamante ne moom mooy Mohamed Boun Abdallah Dionne mais ñi ngi xaar information yi waaye bu ñëwee nag si suñu deuxième point mbokk yi xarit yi mooy li ñu fas yéene waxtaane mooy cérémonie d'investiture bi nga xamante ni moom la Pastef war a def ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ñu fas yéene ko présenté comme seen candidat 2024 tey moom la ñu fas yéene waxtaanee ndax tey gars yi bëri ñu ngi naan gouverneur joxewul autorisation bi coow li en tout cas bëri na mais si c'est tey boo ñi tey lan nga ñu mën a ban jàngat nga ñu mën a defal est-ce que tey cérémonie boobu bu ñu ko interdire est-ce que du am lu muy mën a impacté ndax tey gis nañ dëkk bi boobu ba léegi lépp nee na tekk mais est-ce que yu mel noonu bi am du am lu mu yëngalaat. waaw daam li ma gisoon mooy ñu bàyyi leen ñu def ñu encadrer leen. parce que comme si stade lañ koy defee defuñu manifestation nga encadrer stade moom moo gën a yomb nit ñi daal di génn ci mbedd mi. ñu encadrer woon bàyyi leen ñu def seen investiture. ndax comme léeg-léeg tamit bërki démb rek pale gis nga bi ñu demee di tàcc président Macky Sall. tere nañ leen sax mais dañoo forcé ba dem te gis na génn nañ saafonte nañ ak ki leen saf comme kii tey benn opposant la boo xamante ni mën nañ wax ni moo ëpp force ci opposition bi ñu war a def seen journée investiture ñu ne day anniversaire la 15 ñu encadré woon ñu def seen investiture donc ni moom mi ngi ci problème justice même bu demul ñoom ñu def seen déclaration ñu investir ko loolu daal moom moo gënoon parce que bu ñu ko teree tey soo xoolee Sénégal manifestation yëpp yi nga xamante ni dañu def marche pacifique suñ ko encadré gars yi dañuy dem du am violence du am dara mais yi ñuy tere bu nit ñi forcé ñu jàmbaarloo takk der yi ci ngay gis ni ci la violence di commencer te aussi li nar a am suba kenn xamul ndax ñoom ñi féete Pastef ñoom nee nañ duñu bàyyi dafa mel ni lu gouverneur bi wax ñoom dégguñu ko kon daal li gënoon ci stade dañ koy def ñu indi benn dispositif boo xamante ni sécuritaire la ñu kii leen encadré leen ñu def seen journée d'investiture. mais ñu bëri élage ñu bëri ñi ngi naan est-ce que jotul président de la République ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ñu toog waxtaan parce que bu Ousmane Sonko defee sorti France 24 moom mu gëm ni moom bu bokkul élection présidentielle fii ci Sénégal ñu ànd ak moom loolu duñ ko nangu. ñu bëri di ruumandaat ñu ngi naan am na wala amul ñu bëri di ruumandaat di wax ne. Ousmane Sonko état bi fas yéene ñu ko bàyyi mu dem ci élection yi jàpp nga ne actuellement ni ëllëgu Sénégal fi muy jëm fu nar a neex la. waaw daam comme li nga wax ni foog naa sax gouverneur bu Dakar ci la sukkandiku ne du bàyyi ñu def seen activité bi ñu bëgg a def parce que dafa ne comme Ousmane Sonko moo wax France 24 ne bu bokkul élection dëkk bi dina salfaañe kon kooku duñu ko bàyyi muy def manifestation di indi fitna ci dëkk bi daam. quelle que soit la situation amul benn situation bu nekk ci àdduna bi te dialogue du ko régler xam nga tey lan lañu war a bàyyi muy camp présidentiel bi ak Pastef Ousmane Sonko bu bëggee gisanteeg président Macky Sall ñu dialogué pour waxtaanu réew mi njariñu réew mi nañ ko bàyyi mu waxtaan bu ko kenn puus bu ko kenn yàq xelam président Macky Sall tamit bu bëggee waxtaan ak Ousmane Sonko ñu far ak moom buñ ne ko fi loolu bu mu amee. amul Hitler moo gën a dee première guerre mondiale deuxième guerre mondiale ci lan la mujj
ci dialogue. Même le prophète Mohammed paix et salut sur lui yàlla dafa doon wax wa saawirhum fil amr mooy del dialogue ak ñi nga nekkal. kon dialogue waxtaan. gis nga bras de fer baaxul. gis nga pouvoir bi bu gënee di jël di bras de fer di dem loolu mën na nekk faiblesse bi nga xamante ni comme li am tey am ay conséquences yu mu jur ñëpp daal di ciy loru. bu dee tamit opposition bi Ousmane Sonko day gën a bras de fer ak état bi. loolu mën na nekk ay conséquences yoo xamante ni moom da koy dund. amul lu ñu mën a def bu dee intérêt Sénégal ku ci nekk moo la tax a jóg amul lu ñu mën a def te duñ jale ko ñoom ñaar. nañu bàyyi di déglu ñi nga xamante ni ñooy partisans yi parce que partisans yi moom ku leen déglu. ñoom seen i intérêt personnel la ñuy wax mais bu dee comme li mu def déclaration ne bu ko président wootee pour intérêt réew ñu toog daal di waxtaan pour li nga xamante ne moom bi ñu xoolee sortie bi mu def France 24 dàkkul dialogue ak ki nga xamante ne moom mooy le président Macky Sall moom dàkku ko mais est-ce que jotul nag moom ci boppam xam nga wala boog ñi nga xamante ne xëy na ñi ngi dox pour jàmm am est-ce que jotul ñu jéem a fexe nuñ ciy doxee pour ñoom ñaar ñu toog ñu waxtaan parce que tamit boo xoolee bu ciy gaañu dem wala yàqu-yàqu di si am en général boo xoolee kan moo ciy perte sénégalais ñoo ciy perte est-ce que jotul ñoom ñaar ñi si dox ñu dox ñi si war a dox ñu dox ci pour ñoom ñaar ñu mën a toog dialogue am su ko defee lépp nekk ci jàmm. waaw xam nga tey bi président Macky Sall wootee dialogue. wala da nga jàpp ni yow loolu instant bi nii c'est trop tard wala jàpp nga loolu du yomb. non dialogue moom amul fu muy kiyee bu doon sax suba moo des ci dernière position ku nekk amatul yaakaar. dialogue mën na am. bu doon suba kese moo ci des solution mën na am mooy lu nekk si suñu ñaar suñu diggante nga gis ni président lancé dialogue bi lan la Ousmane Sonko wax nangu nañ dem mais suñuy détenu politique nga gis ni lan la président Macky Sall tontu amul ay détenu politique léegi ku si nekk foog ñu toog ku ci nekk considérer sa morom ñu mën a dialoguer mën a nekk loo xamante ni dañuy avancer kon foog ñu toog bu dee ñoom bëgg nañ tey pour avenir Sénégal pour defar Sénégal ëllëg ñu ñàkk toog loolu moom mënul nekk mais daal nañu moytu partisans yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñoom seeni intérêt personnel kese la ñuy défendre ñoom ñu xool li nga xamante ni mooy intérêt defar léeg-léeg ma gis ay sorti Ousmane Sonko wax ñu ne ko Ousmane bul def loolu li tax ñu naan ko bul def loolu am na courage dem dialogue ji président tamit bëgg na dialogue pour intérêt réew mi nañ leen bàyyi ñu daal di toog loolu kese la amul leneen. merci beaucoup mbokk yi xarit yi mu nekkoon seen émission taxaw seetlu gis ngeen tey lii leen andiloon tey ci ñaari points yi nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee benn bi muy candidature bi nga xamante ni mooy candidature Benno Bokk Yaakaar. gis ngeen gars yi bëri ñu ngi naan choix bi Mohamed Boun Abdallah Dionne la ñi ngi xaar nag information yi bu fekkee choix boobu la ñu xool nag après gars yi nan lañ koy apprécier. deuxième point bi aussi tamit gis ngeen ñu ngi doon waxtaan aussi tamit ci ba tey ci sortie bi nga xamante ni monsieur le ministre du bokk madame le ministre muy Aminata Assome Diatta gis ngeen moom it moom déclaré na candidature am mais gis ngeen meeting bi nga xamante ni la 15 moom la waa Pastef waroon def gis ngeen actuellement ni gouverneur li nga xamante ni jot na ko ci wax mu nekk loo xamante ni ñu bëri ñu ngi tiit ëllëg mu nekk loo xamante ni ay jàmmaarloo yuy nar a jéggi day lay doon mais ñi ngi ñaan rek yàlla na fi yàlla def jàmm li ñuy wax rek si sama baal rek nga joxe sa mot de la fin. waaw daam merci bu dee tey mbébét bi nga xamante ni moom la Benno Bokk Yaakaar bëgg mooy li nga xamante ni moom mooy Boun Abdallah Dionne mu remplacer président Macky Sall mën nga wax ni homme de confiance bu président la te aussi li ma yàgg wax rek mooy soit président moom mën na nekk mbetteel saa su nekk parce que kuy ñaaw njort la ci wàllu politique. beneen bi muy suwaawu madame Aminata Assome Diatta mën nga gisaat yeneen frustration beneen bi tamit mën naa gis ni tey Pastef tamit li nga xamante ni subir nañ ko ci nguuru président Macky Sall mën nga wax ni direction bu parti bu Pastef yëpp ñu ci bëree ñu ngi ci kaso bi moo tax nag fi mu toll nii waxtaan bi ñuy wax ak dialogue bi diggante Pastef ak pouvoir bi war na mën a nekk loo xamante ni lu am la di wax rek société yi nga fi nekk muy société civile yeeg yenn organisation yi nga xamante ni dañoo neutre dugguñu ci politique ñu gën cee taxaw loolu daal di la jaajëfal di jaajëfal Lil Salam di jaajëfal Carla Maguette ak aussi Bouna ak Amir ak Véro di bég bu baax ci taxaw seetlu
ci beneen numéro ak beneen thème incha allah. merci beaucoup comme ni nga ko waxee rek ñu jaajëfal équipe bu IM Télé bi yëpp gis ngeen nii lay demee saa su nekk mais di leen wax rek bientôt incha allah seen émission taxaw seetlu di ngeen koy naram chaque jour en direct ma ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Cissé ñuy décortiquer actualité politique bi nga xamante ni moom moo nekk fii si Sénégal ndaxte bu ñu xoolee actuellement ni mën nañu wax ne xel yëpp si li ñu gën a branché actuellement nii mooy ci li nga xamante ne moom mooy actualité politique bi ndaxte actuellement nii ñi ngi préparé li nga xamante ni moom mooy élection 2024 ñuy ñaan rek yàlla na fi yàlla def jàmm may jaajëfal bu baax a baax El Hadj mi nga xamante ni chaque jour moom moo ma ci accompagné di nuyu Maguette kooku Moussa Sidine la ak Karla ak ñoom madame Ndiaye ñoom Amir ñoom Bouna di nuyu ki nga xam ne moo nekkoon si réalisation bi nekkoon aussi tamit si cadrage bi muy Lil Salam dig daje seen beneen émission taxaw seetlu incha allah.